toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax di la fay nuyoo macha allah rabbi la wax ne man la Mbaye Babacar Sène bokk fii ci Arco Pikine bi nga xam ne Leyti Fall moo ko jiite waaye tamit nekk fii nga xamante ni moo di Walfadjri TV ci émission bu mag boobu la di Petit Déj di fa def li woon démb waxtaane mag ñi ak sunu mboor ak sunu mbatit ak sunuy baax yi nga xam ne moom la ñu fi maam ñi bàyyiloon mu baax lool te rafet te mën a defar pénc. waa tey li war a sama teewaay fii mooy sunu mbokk mu baax di sunu mbokk jullit di imam Mbissane bokkoon ci ñun nu bokkoon nekk fii ci Arco Pikine moom la yàlla def mu génn àddina tey ñu koy ñaanal fii ci Arco Pikine ma ñëw fii àndandoo ak mbokki jullit yi ak ñun ñu ngi ko bokkal ñëpp fii nu àndandoo di ko ñaanal yàlla suñu borom nga xam ne dara tëwu ko yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe ci daraja yonent yàlla Muhammad ci barke alxuraan. waaw bi imam Mbissane macha allah xam naa ko lu jiitu ñuy gisee ndax daanaa ko seetaan ci théâtre yi nga xam ne daan na ci bokk waaye bi ñu ñëwee fii ci Arco Pikine nekk fi ak moom bokk na ci li nga xamante ni mën naan ko koo séddal ci séddal bu wér mu di ne buñ daan mas di répété ba timis jot dañuy dagg répétition yi dem julli timis buñ daan julli timis nag moom moo nuy jiite timis jiite na ma timis fii ay yoon waaw comme li nga xamante ni noonu lañ ko daan woowee imam Mbissane mu nekkoon koo xamante ni yitteem yëpp moo nekkoon jàng alxuraan ak jiite te ku seetaan ay théâtre am nga gis ne théâtre yi mu seetaan yëpp wàllu diine rek la ci daan joué lu ëpp rôle diine la ci daan joué wax lu rafet wax lu baax wax la diine digle wax la diine di bañ di fàttali jullit ñi li nga xamante ni moo di seen diine loolu nag yaakaar naa ne macha allah rabbi nit bu ci nekkee ba yàlla jël ko xel mën na ci dal ndax itam yëpp moo nekkoon jàngale diine ak jàngale alxuraan te ku ne xam ne ne yonent bi nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba noppi di ko jàngale ndax fii ñu nekk ci Arco may nañ ko fi kër goo xamante ni ñu ngi ko may ngir mu def ko ci daara kon nga xam ne kon taxawaayam lépp alxuraan la woon te alxuraan ku ko taxawee rek yàlla suñu borom taxaw la waaw imam Mbissane daal jullit la woon àqan nit ku baax la woon nit ku taxawoon la yitteem yëpp nekkoon jàngale alxuraan ak jàngale ak rafetal ak mbaax yàlla na ko yàlla yóbbu ci àjjana yi gën a kawe ci daraja yonent bi barke alxuraan. waaw message bi ñuy wax rek mooy message bi ñu mas di wax te moom lañ taxawee ci penc mi mu di ne nit daal amul lenn loo xamante ni dina ko nekk ci kaw suuf lu dul fexe ba nekk ci mbaax yonent bi nag bi ñu dikkee laaj ko lan mooy mbaax dana mooy jikko ju rafet waaw nit daal fu mu mën a nekk ci àddina na fexe ba yor jikko ju rafet moi parce que la ma wax ci sama benn bind ma ne yéeneel mbaax di ko jëfe jamono june bul ko luf war na ku ne sopp ak roy ci rasul bu leen dof ndax jikko ju rafet ay taar yow xarit sama gëmal sàkkul foo mën a ne ndax loolu mooy àddina ndax gis nga yonent bi jikko ju rafet rek la ko yàlla taggewu ko judd taggewu ko lenn te lu yàlla bind moo ci gën juddoom rafet lool meloo rafet lool lu ne mu am ko ci àddina lu ne mu mel ko ci àddina waaye yàlla bi mu ne ko surtout xool rek di ko way di ko tagg ci jikko yi la ko way wa innaka la ala xuliqin azim jikko rek la ko tagge kon jikko ju rafet mooy lépp jikko ju rafet mooy mbaax kon fu waay mën a nekk ci àddina ngir nga mën a doon jikko bu baax nit ku baax ngir nga mën a doon jullit bu baax munta nekk mukk lu dul ne da nga am jikko ju rafet waaw xusnal xulq jikko ju rafet daal mooy lépp kon fu waay mën a nekk ci àddina rek sàkkul jikko ju rafet ba am ko di ko dundee yaakaar naa loolu boo ko amee rek bokk ci ñi baax. waaw macha allah muy ñun ñi nekk Arco nekkoon fi ak moom ñun ñu fi desandi ñu ñaan yàlla suñu borom mu may ñu fan guddaan ak wér ci daraja yonent bi moom ñaari bant yi fi bàyyi mébétam nekkoon ñu mokkal alxuraan Leyti Fall mi ngi koy wax léegi ci témoignage yi ne bi muy dem dane maa ngi dem seeti samay doom
lu jiitu may dem di génn àddina te doomam yooyu li mu bëggoon ci ñoom li mu mébétoon ci moom moo ñu jàng alxuraan ba mokkal ko wàcc alxuraan ndeysaan layti mi ngi wax léegi ne li mu diggoon doomam yi mooy suñu jàngee alxuraan ba wàcc mu rayal leen nag nee nañ bi mu demee doomam yaa ngi naan ko papa li nga nu waxoon bu ko fàttee ñu ngi góorgóorlu suñu wàccee alxuraan nga rayal ñu nag kon njaboot gi mu fi bàyyi mbokk gi mu fi bàyyi ak waa arkoog ñëpp rek mi ngi noonu sas waa ngi noonu ñu ngi ñaan yàlla suñu borom yi dara tawul yàlla na doomam yooyu wàcc alxuraan ci gën ngaa rafetinu wàccin ci daraja yonent bi su ko defee rek mbokk geeg layti ak ñëpp ñu bégal xale yooyu ci mébét mi ci seen bàyyi woon seen ginnaaw ñuy ñaan yàlla teg loxo ci njaboot gi te barkeel ko lool ci daraja yonent bi. waa di ñaan ci réew mi jàmm di ñaan yàlla tappe xol yi nit ñëpp bëggante booloo nekk benn yéenante jàmm te yàlla rek suñu borom tax ci daraja yonent bi buñ ko defee rek jàmmam ndax dañoo nekk ci réew moo xam ne danoo am lu mel réew amul ci àddina mooy réew moo xam ne ay mag ñu baax a baax ñoo ko dëkkee ci démb ak ci tey mag ñooñu ñaan yàlla suñu borom ba yàlla nangul leen liggéeyal yàlla lu bari te mu rafet lool ba yàlla nangu ko kon ñun ñi fi des di seeni ndono rikkuwaay fu nu mën a toll ci àddina na ni rafetal nanu bëggante nanu soppante nanu yéenante jàmm kenn ku ne li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom te yàlla suñu borom rek tax suñu ko defee rek rafetal suñuy xol laabal suñuy xol tàppe suñuy xol Sénégal lu ne mën nañ koo am ci àddina yàlla na yàlla defal jàmm ci daraja yonent yàlla Muhammad barki alxuraan. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.